mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy asamaan si daanaka niir yi bëriwul loolu nag ànd nag seddaay boo xam ne dañ koy commencé di am surtout ci côté Fuuta bi ci fajar gi jëm ci guddi gi loolu ràññee leen bu baax ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee niir yi daanaka bëriwul niir yi ñu am ci côté bët saalum bi la ñuy am niir yooyu mi ngi jógee ci géej gi daal di wàll dugg ci réew mi ngelaw li nga xam ne day ëpp jëm a indaale mbooyo ak ngelaw jaas mi ngi commencé am ndànk-ndànk ak seddaay boo xam mi ngi commencé di ëpp jóge Europe di laal tuuti ci diggante Ndar ak Ndakaaru tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy demee seddaay bi lu ci bëri diggante fukki degré juróom-ñeent la ñuy am fële ca Kaffrine ñaar fukki degré ñu am ko Diourbel fukki degré juróom-ñeent nañ ko am diggante Fatick ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Kaolack bu ñu demee ba ci digg ba Thiès na am ñaar fukki degré ñaar ci côté Fouta bi ñaar fukki degré ñaar nañ ko am Podor ñaar fukki degré ñaar tamit nañ ko am Bakel ak fële ca Matam bu ñu demee ba ci digg réew mi tamit naka noonu côté Casamance nañu am fukki degré juróom-ñett ba ñaar fukki degré lu tegal mais nag seddaay bi mi ngi gën a ràññeelu fële ca Ziguinchor mu am fukki degré ak juróom benn Ndakaaru mooy gën a am tàngaay tuuti sax parce que du sedd bu baax na am ñaar fukki degré ak juróom bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee tàngaay bi nu muy demee tàngaay bi dina teew bu baax mais nag du jéggi ñeent fukki degré ci gox-goxaan yu bëri parce que fanweeri degré juróom ak fanweeri degré juróom ñett la ñuy am ci yenn gox-goxaan yi côté Casamance fanweeri degré ñeent la ñuy am Kolda am fanweeri degré juróom bu ñu demee ba ci kaw nañu fanweeri degré ak juróom ñett fële ca Matam fanweeri degré ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam na am ay niis beneen saa itam mu am asamaan su ràññeetle bu ñu xoolee nag tàngaay bi na gën a tuuti Ndakaaru parce que fanweeri degré la ñu am tàngaay bi na gën a am doole fële ca Kaffrine mu am fanweeri degré ak juróom-ñeent ak asamaan soo xam ne beneen saay mu nis beneen saay tam mu leer tuuti donc mbokk yi ci nataal bi nga xam dafa jëm Lac Rose yi leen di tàggoo di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam